bàyyi àdduna ndax sëñ bi dalay jox rek day mel ni ñu ne la boo bëggee dem ndakaaru jaaral fii waaye du taxul nga dem pour nga dem nag da ngay dem ca fa ñuy duggee oto nga dugg fa daal dem ànd kub sëriñ di ko tarbiyewu ba loo ca war a am danga ko ca am bokk na ci xeeti zikkar yi mooy bismillahi rahmaani rahim ci xeeti zikkar yi la bokk dañ ci ñëwaat laa xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim ci xeeti zikkar yi la bokk wax allahu akbar ci xeeti zikkar yi la bokk auzu billahi min ashaytaani rajim ci xeeti zikkar yi la bokk alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la ilaha illallah di albaqiyaatu saalihaat ci xeeti zikkar yi la bokk xasbi allahu la ilaha illa huwa alxayul qayum wala yu mel noonu xasbuna allahu wa ni'mal wakil ak jégglu yàlla gu sax loolu lépp des na ci ñëwaat benn boo ci téye te fonk ko jox ko cëram da nga ci am lu kawe sa njot la ci yàlla joxe mën na koo jox liy jëkke mooy ci ki ngay xam day zikkar laa ilaha illallah kooku nee na da koy yóbbu ci tawxiidul aarifin xam naa ne wax ne laa ilaha illallah de bokkut ak nga xam ne laa ilaha illallah wax ne laa ilaha illallah bokkut ak nga xam ne laa ilaha illallah xam yàlla bokkut ak tudd yàlla di ko tudd si làmmiñ rek xam nañ ne jullit ñëpp mën nañoo wax xëyandoo wax ne ñoom ñëpp kenn ko ne wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na solo lool moo gën ci lu ñuy di tudd waaye dund ko nag moom kooku beneen mbir la ca kuy zikkar nag baatu laa ilaha illallah muhammadan rasulullah da lay yóbbu ci nga am tawxidul aarifin tawxidul aarifin mooy ñi nga xam dañoo xam seen borom subhanahu wa taala ba nga xam dañoo xam yàlla joxe ci misaal rek yonent yi alayhim salaatu wasalaam ñoom foofu lañ nekkoon ku mel ne sayidina Muusa alayhi salaam bi ko Firawna topp ba mu agsi ci géej ñi mu àndal te xëy na fa sayidina Muusa àgguñ fa dañ ko ne dañu dab waaye mu ne déedéet ànd na ak yàlla dana ma gindi kooku yaqin boobu mu am kooku xam yàllaa tax sayidina Ibrahima alayhi salaam xam nañ bi ñu koy sànni ci sawaraw ku ne ñëw di ko tinu bëgg koo tinu mu ne leen mu nanguwul wax ko sa borom mu ne xam na li ma nekk xam kooku itam xam nga ne tawxiid boobu mu am bokkut ak sama xeeti tawxiid bii ma am sëriñ bu mag bi itam ba mu nekkee ca gaal ga bëgg a julli gëm gi mu gëm ne yàlla moom fépp moo di mu téyee suuf si ba ñu mën fee julli noonu la mën a téye géej gi ba mën fee julli kooku xeeti tawxid yooyu xam nga ne ma xam ne ad-durr wa nafu min ar-rahmani mën naa ko wax de waaye ma dund ko loolu beneen affaire la loolu ñi xam am tawxidul aarifin foofu la ñuy àgg mooy dañuy daal di ni leen te lépp leere aynul yaqin lañu wala xaqul yaqin lañu am ci ne maanaam bu ñëpp dajaloo woon ngir bëgg laa lor duñ la mën a lor te da koy gëm di ko dund waaw su ñëpp àndoon bëgg laa jariñ duñ la mën a jariñ loolu nag kon di zikkar laa ilaha illallah ne da lay àggale foofu di zikkar allahu akbar ak lu mel ni alhamdulillah day tax nit ki di màggal suñ borom koy day tax lu tax suñ borom sax nit ki da koy màggal ak di sant yàlla te màggal suñ borom am na solo lool ak lépp loolu nga xam ne lu ñu tudd yàlla rek day mujj ko màggal moom day mel ni sax automatique lay doon ci moom ak it doon nit kuy sant yàlla koo xam ne foo ko lu mbir mi tar murit yi fi ne ni ñi doon ay murit dëgg fi ne problème yi muy bari yëguñ koo wax maa ngi sant maa ngi sant yàlla ndax ñoom daa rek amuñ jafe-jafe loolu yàlla mooy def seen xel mu dal ak xol bu dalee nit ki mën naa feebar mën naa sonn lu ne mën na koo dal waaye du ko yëgal xolam yaram bi mën na koo yëg waaye xol bi du ko yëg te xol mooy nit du ko waaw xol mooy nit te it da koy may mu am yaakaar suñu borom subhanahu wa taala
kii zikkar laa hawla wala quwwata illa billah wala lu mel ni xasbunallahu wa ni'mal wakil waaye xeet yu bari na ay xeet kooku itam li mu koy jural mooy day tax muy wéeru ci suñ borom subhanahu wa taala te yàlla nee noon wa ala llahi falyatawakkalil mu'minuun waaw ci yàlla képp ñi gëm ci lañu war a wéeru kon aji gëm ci yàlla lay wéer ay mbiram ndax nee na xel du daj du dal day daj ku raj yàlla nag dootoo am jafe-jafe day taxit mu jël ay mbiram yépp wéer ko ci yàlla xam ngeen ne xoolal ku mel ni Seydina Yunus alayhi salaam nekk ci biiru jën mu dugg ci biir géej dugg ci sa suuf teewut nga yëg yàlla lu yéeme la waaw lu yéeme teewut mu naan fanaadaa fi zulumaat lëndëm yi ci biir lay woote waaw kon di yëg yàlla ak lu jamono ji xat kooku kuy zikkar dana la yóbbu ci xaal yooyu te lu am solo la loo xam ne ku ko ñam doo ko jënde dara nit ki doomi aadama ji suy faatu ñaar yi bokk na ci li muy dese ci lim doon jaamu yàlla benn bi mooy xam suñ borom subhanahu wa taala ak di ko wéttali ko ñaar yi dana des ba ci bàmmeel nit ki wéttali ko boromam gi ndax xam nga bu fekkee nit ki day wéttali ko nit ñi ak yëfaan yi xam nga kooku moom buy faatu leer na ñàkk gi muy ñàkk yooyu dana tax mu am jafe-jafe waaye ki nga xam daa dem ba yàlla rek lay wéttali ko ci xolam kooku moom daanaka xàmmeetut nit ñëpp teew ak ñëpp wan ko ginnaaw kon loolu itam te loolu zikkar dana ko may di ndimbalul murid bi day tax itam mu am confiance suñu borom subhanahu wa taala dégg nga kon dañuy tënk rek bokk na ci xeeti zikkar itam salaatu ala nabi lu am solo danaa ci ñëwaat moom li muy jox nit ki mooy day tax nit ki sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp waaw day tax nit ki nangoo topp sunna itam ak it njariñ yu bare bari mu ngi ci salaatu ala nabi bu ko ci jublu nag yow def ko te yàlla tax yow daal neel salaatu ala nabi da nga koy jaamoo yàlla da nga ci am sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga topp sunnaam te loolu itam ñu ma ko waxee xol lay doon bu defaree xol rek xol cër yi moom xol bi mooy buur bi bu xol bi soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër yi topp sunna boo fexee ba sa xol sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xol yi daal topp automatiquement ci xol bi ndax xol bi ni ko sëriñ bi waxee al qalbu kal maliki fi l aadaai mahma yamil tamil ma aqtidaai waaw xol day mel ni buur ci cër yi fu mu jeng jëm rek cër yi topp ko kon te yii yépp day defar xol di tax ngay sopp yonent xam ngeen sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam wax ko bokkut ak def ko nag ndax innal muhibba liman yuhibbu mutii'u liy tegtale nit ki sopp nga ko sopp sëriñ bii ñuy wax ñun ñépp buñ ko soppan mu feeñ ci ñun ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñ ci yow dangay daal di soppe ko waaye ku sopp sëriñ bi itam te muy dëgg ci yow nga daal di soppe ko mënta ñàkk soppe ko mooy da nga koy daal topp ndax da ngeen gis yëfi àdduna yi rek nit ki day jéem a topp ay nit bañ jaral ko suñ leen tuddee ñuy crise ak di mer duñu ànd ak seen sab seetal rek niti àdduna ak nitu yàlla ndax ñaar ñii buñ dajee ci yow ban moo ëpp doole ci yow nattal sa bopp ci côté boobu noonu bu dee istigfaar moom itam ci li ñuy tudde yàlla la bokk istigfaar moom lu ama am solo la suuratu nasri am na ñu wax ne bokk na ci saar yi mujj wàcc ci alquranul karim saar bu dee saar te yàlla la mu tëjee fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba ginnaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee fatxu am lépp ci la ko digal loolu iza jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba kon istigfaar ki defut bàkkaar sax ci la gën a war ndax xam ne bàkkaar nag am ay maratib la ndax am na ñoo xam ne seen bàkkaar
li naan sayyiatul abraari xasanaatul abraari sayyiatul muqarrabin. am na ñoo xam ne seen xel ak seen xol bu jógee ci suñ borom lu toll ni tarfatul ayn suñ borom jàppee leen ko. kon nit fu mu toll ndax yàlla kenn mënu ko jox àqam, moo tax wa maa qadarullaha xaqa qadrihi, moo tax fu mu toll di tudd yàlla ak di ko jéggulu ak di ko sant. ñaar yi de laa xam ne lu am solo la mooy tudd yàlla ak ndax ñaar yooyu la mujje fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. leeru ma nag waaye am na ñoo xam ne sax am na ñu naan est-ce que du ismullahi al-azam. leeru du ma dugg ci détail yooyu. subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi azim ak astaghfirullah xam naa ak xeeti siyaar yooyu bari na. ndax yooyu itam suñu borom da koo nëbb ñu xam ne comme ni mu nëbbee laylatul xadri ak waxtu yi nangoo ñaan ci bisu àjjuma. ndax dañoo bëgg nit ki góor-góorlu luñ la wax ne lii ismullahi al-azam rek nga jëm ko ndax loolu lépp njariñ lay doon. guddi yi comme ne laylatul xadri jàpp nañ ne booba laylatul xadri la waaye guddi yii di ñëw itam bu ñëw jàppal ne laylatul xadri ndax du nen moo gën di ko nelaw bu ko doonee bu ko doonut ndax ku dundal guddi te yàlla tax yàlla jéggal la defal la ci ay daraja yoo xam ne bu la koy fay da nga xam ne defoon koo gën. kon istighfar day ànd ak di jéggulu di sàmmonte itam shuruuti tawba saati tuub waaye istighfar rek astaghfirullah ci làmmiñ rek te it alhamdulillahi rabbil alamin fas yoonu bàyyi dara ci li ngay def kooku taxul ñu naan jéggulu. te jéggulu ñu ñëm ci alquran karim fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. kon istighfar ku bëgg alal def ko te yàlla tax li ma ko waxee rek ku bëgg loo bëgg rek saxal ci istighfar. taw bi bu bañee ñëw nañuy jéggulu istighfar waaw ku bëgg am ay njaboot saxal ci istighfar. xam nga dégg nañ sëñ ku doon nettaleeti sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Xaadir daane sëñ Abdul Xaadir moom nee na mu istighfar dama ko fonk surtout fajar wa bil asxaari hum yastaghfiruun loolu yàlla da leen tagg nga xam ne ñi fanaanee julli laa wax seet leen loolu. moo tax nitu yàlla kenn xamul lu mu doon fanaanee julli bu fajaree nga jógaat di jéggulu sa borom mën na fanaanee nelaw ba 9h wala 7h wala 6h su ma xëyee jàpp ne maa gën ñëpp jàpp naa tooñu ma kenn. xam nga ni wuute na lool kon ku la gën a jege boroomam moo la gën a kii. Sëriñ Tuubaa gis ngeen taxmiisu astaghfirullah yaakaar nañ ñeen ñëpp xam ngeen Tuhfatul Awwaa ak lam ca wax te nga xam ne la ca ëpp ci ñun moom jàpp naa day jàngale. waaw xool leen loolu kon yenn rek la liñ mën a tudd ci ay njariñ yoo xam ne istighfar am na ko. bu ñu sàmmonteeg nag sarti tuub mooy rëccu bañ caa delluwaat fas yéene dootoo ca delluwaat te it saa su ne rek nga bàyyi itam li ngay def nga bàyyi ko bañ caa nuur ci bàkkaare ak lam aju nga xam ne leeral na ko bu baax a baax a baax. nee na loolu yépp itam dajale nañ ko ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. nga xam ne foofu li bu ma ñëwaatee ci xëy na dana sëñ Moustapha dana ñëw ci wirdul maxuus waaye xoolal sëriñ bi ni mu baaxe ci xoolal li nga war a jéggulu ak ni nga war a jéggaloo mu taalifal la ay xasaayit yoo xam ne soo ko dee jàng moom mi xam boroomam ak ni mu koy waxe dana leeraay boo xam ne ak suñ boroom it dana ko gaaw nangu ndax moom fa mu toll ak di wax ak boroomam yow tollu woo fa jege woo ko sax. kon bari na ay turu yàlla yoo xam ne mu ngi ci xasaayit yi dégg nga wardul maqus boo ko seetloo fi ne yooyu yëpp a ngi ci biir masala ndax istighfar mi ngi ci biir laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mi ngi ci biir xasbunallahu xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wala ñeneen yi am na xasbunallahu wa ni'mal wakil am na ay xeet yu bare bari yoo xam daal ci xeet yooyu mi ngi ci biir nga xam ne tey nit ki bu fonkee
wirdul maquus day mel ni lii ñu wax lépp mi ngi koy yóbbaale bu sàmmoonteeg teggin yi nag lu ci am solo la teggin yi yu ci am solo la mooy tax nga gën caa jariñ nee na loolu lépp nag ñu ngi ko dajale ci baatub laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li ñu doon wax lépp ci des yépp boo dee zikkar laa ilaha illa allah daje na ci bismillahi rahmaani rahim xam nañ ne gis nga sëriñ bi dañoo tegal ci wàllum jaamu yàlla ndax gis ngeen ca téere bi am na ci foo xam day wax ci nan la ñuy war a dundale waxtu nga xam ne noo rek ak noo bu ko nit ki sànkee ci lu dul nga xam ne topput yàlla moytu yàlla ëllëg dana ko rëccu ak noo rek bi mu waxee loolu day mel ni dañoo teg nag nan la ñuy dundale waxtu yi zikkar mii ci ni ñuy dundale waxtu la zikkar xalaat ci ni ñuy dundale waxtu nga xam ne boo seet loolu li sëriñ bi def wax bu nit ki bàyyee xel loolu daanaka àddunaam yépp ci jaamu yàlla lay nekk ndax am na ku mu waxoon ne ndax dafa waxoon ab tomb boo xam ne danaa ko fi tudd dana woon mbooleem jaamu yàlla yi jaamu yàlla goo ci gis sàllu yërmande la wuy jël si jaam bi sàllu yërmande mooy fas suñ boroom xadaraam day mel ni dafay yabal ay jaamu yàlla muy mel ni ay fas di la jël si doon léegi ñu ne woto wala boog avion ne ndigal lu ci waay fonk mboolem ndigal yàlla yi boog dama jum ndigal lu ci waay fonk yàggam day dellu te suy dellu du ko fi bàyyi daane woon lu ngeen mën a jàpp nag na ngeen ci boole ñett yi tawbatul nasuur niyatul xayri ak shukrullaahi tawbatul nasuur nee na ñu ngi koy misaal ci am wàccu ndax nee na wàccu wéet du ci delloo borom wét lu ko du ci delloo borom tuub bu melee noonu rek suñu borom jéggal la niyatul xayri nag mooy nit da ngay def li nga mën lépp la ca des nga àggale ko yéene niyatul xayri ne li muy jëkk a defal jaam bi day soppali ko sutura wër ko saatir kenn dootul mën a xotti suturaam ci àdduna te noonu la koy topp bu dee bu faatoo mu nekk ci bàmmeelam di ko wétli ndax mooy la nga yéene woon te mënoo caa jot mënoo woon koo def kon yéene ju baax lu am solo la moo tax mu ne yonent bi wax alayhi salaatu salaam wax na ca xadiisam ba ne niyatul mu'min ablagu min amali shukrullaahi nee na alhamdulillahi ci aw làmmeñ ca cër ya nekk ci lu naqari yàlla bu dee cantit du cant ngay dolli ndolleen ka tax suñ borom naan la in shakartum la azidannakum nee na lan mooy sant yàlla mooy jël sa cër yépp génne ko ci naqari yàlla te sa menn moroomum mbindeef mën ta wax ba nga delloo ko ci jël sa cër yépp sóob ko ci li neex yàlla te sa menn moroomum mbindeef mën ta wax ba nga génnee ko ci boo si saxee ab diir suñu borom dana la ubbil bonti xéewal yoo xam ne moom nga bëggoon xamoo foo koy jële te kenn mënu la koo jox nga daal ne alhamdulilah ci sa xol ak sa làmmiñ suñu borom waxante naa ak yow boo ko déggee boo ko déggul fekk yaa ngi sax ci lii rek may sax ci lii inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim kon li ma doon wax foofu ci wàllum kii maanaam ay cër yarub sëriñ bi itam xol bi lay defar ba nit ki dootul iñaane kenn yéene aw yib ñépp du rëy cër yi mu wax cër yi nga téye say cër juróom-ñaari cër yi ku def loolu yaakaar naa ne loo defati mu sakkat ndax sa àdduna yépp ci jaamu yàlla lay nekk te loolu nag li ciy dimbali nit mooy zikkar da ciy dimbali nit bu fekkee ne jaar nga fi nga war a jaar te jël ko fi nga ko war a jële ndax wayrul maquus xam nañ ne faaw mu am silsila ak yi ci aju yépp xëy na sëñ bi dana ci moom bismillahi rahmaani rahim lu am solo la moom it ci wirdu yi am nañu wax ne it mooy ismullahi al-azam leeru sëriñ bi daal dana ko tudd lu baree bare xam nañ ne soo xëyee wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim bu la neexee da nga koy jokkale am na ñu ko waxee noonu am ñoo xam ne dañ naan bismillahi rahmaani rahim fukk
wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. En tout cas dégg naa ñaari wax yépp boo ko defee suñ borom subhanahu wa taala dana la musal ci ay balaa yu bari te it fi nga ko defee ay malaaka dana la jéggalul yàlla bu gudd. la ci aju yépp bari na bismillahi rahmaani rahim juróom fukk ba koo am ab noon bu ragal mu lor la boo ko defee suñ borom dana la ko nooyal. soo dee tëdd nga wax ko ñaar fukk ak benn lu baree bari dana la ci musal saytaaneek lu lor ak sàcc ak déegu bett ak yu baree bari. xoolal nit ki kon ndekete jamonoom jépp mën nay jaamu yàlla ci bu toppee li ko sëñ bi def. yarekat bi nag ci côté boobu dafay xam nit ki ci boppam ndax lii njariñul yarekat tey xam nga tey ku xëy lii ma wax lépp nga xëy suba ne damay xëy nag léegi bëgg a wérdu bismillaahi raxam boobaa it léegi dootu doon nit. waaw ndax équilibre dafa baax lan nga war a jël lu ci war a topp est-ce que sax yow waru dem defi leneen ba ci kanam tuuti yooyu itam nañu xam ne kon moo tax seyxul murabbi mënta ñàkk am kilifa yu xam tolluwaayu nit ki donte nag nit ki lu mu ciy def te sellal suñ borom mën na koo teg ci yoon mën na ko bu fekkee ne suñ borom moo koy yaral boppam wala mu jaarale ko fa baax na waaye même bu ko jaaralul boppam mën na ko am ci jekki-jekki jokkale ko koo xam ne da koy teg ci yoon loolu mbiru suñ borom la. bismillaahi rahmaani rahiim xam ngeen sëñ bi nee na xale rek bu demee ci daara bu dalee jàng rek bismillaahi rahmaani rahiim suñ borom subhaanahu wa taala bindal na ko maanaam mucc na ci sawara ñaari waajuram mucc nañ ci sawara ak sëriñ ba ko jàng darajay bismillaahi rahmaani rahiim. kon bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi lu am solo la. kuy yéeg ci daaba lu mel ni fas wala sare wala oto soo waxee bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillah lu jéego yi dem bu dee pëno bu mu lu mu wër rek yàlla dina la ko bindal ci ay tuyaaba ay rafet seppil la ko ci ay ñaaw yëkkati la ko ci ay daraja. ñu ñëw ci salaatu ala nabi. salaatu ala nabi sëriñ bi wax na ne doy na maanaam ku amul sayxul murabbi te jàpp ci salaatu ala nabi dana mën naa doy wëleef ngay am ab sëriñ. loolu nag buñ ko wax noonu rek kenn xuñ loolu ku am mën a am sëriñ dawul wuti sëriñ ndax du ko yàq waaye daal ku jël ndax lu tax nee na ndax day xëcc ci nit ki ci mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay xëcc da ngay gën di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy gën di jege mën ngaa dem ba di ko gis ci nelaw mën ngaa dem ba di jàkkaarloog moom kon loolu lay jur te loolu mu lay wax defal nangam bul def nangam ila axiri. salaatu alayhi ku koy def day yàlla day suturaal say ayib suturaal la àdduna alaaxira da lay jéggal say bàkkaar doonte jéggalu woo ko moom salaatu ala nabi. ku koy def day mel ni yaa ngi goreel ay jaam. salaatu ala nabi day faj aajo bari waa na koo xam ne lu mu aajowu mu faju. xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ne qudni ilal xayraati ak qudil xayraati ilayya. nit bu fekkee ne yàlla daloo tegtal yiw yi ngay dem am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci foo xam ne lu ñu bëgg mu ñëw muy suñu sëriñ su baax si day àggale nit ki ci yàlla ci àjjana di ko jañal sawara moom salaatu ala nabi. kiy def salaatu ala nabi day leeral xolam ak biiram soo ko leeral bitéem leeru biir ak biti lay am. day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee mu ràmm la ana diw nee na daal ku ci jàpp mel ni jàpp nga ci xablullahi almatin ci buumu yàlla gu dëgër moom salaatu ala nabi. te lii lépp moo wax su ngeen demee da ngeen ko fekk ci wérdul maaxuus mi nga xam ne xëy na ci kanam sëñ bi dana ci ñëw. fi may tëjee sëñ Muhammad mooy sëriñ Tuubaa radiyallahu taala kenn amutu lay ci ñun. bu dee salaatu ala nabi xam ngeen ne moom doon ci masaalik comme ba mu koy taalif xaw naa yàgg
waxoon na ay téere lu mel ni Nafxu Tiib Dalaa'ilul Xayraat yu bare bari yu mu tudd la foofu waaye moom lim ñu taalifaatal ci yoo xam ci salaatu ala nabi la jëm lu mel ni Taysiirul Asiir Mafaatihul Bichri salaatu ala nabi Jaalibatul Maraaxibi ci salaatu ala nabi fi mu toll nii xoolal murit bi jàng yii wala mu jël ci noonu nag day am lu ñu koy jàng am na daal lu ñu ma wax ne sëñ Abdou Xaadir ku ko jox nee na bu dee alxames Taysiirul Asiir ànd ak wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin altine Mafaatihul Bichri ànd ak wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin Jaalibatul Maraaxib ajjuma am na xeetu njàngin wu mel noonu woo xam ne ki ma ko jox nee na sëñ Abdou Xaadir ko jox kon ñu xam ne kon sëriñ bi lim ñu waajalal wàccaay yi nga xam ne loo bëgg a def rek mën nga koo def ci anam goo xam ne nam koy defee ndax sëriñ bi fa mu toll lay waxee man su ma doon nekk bëgg a salaatu ala nabi sama kii waxuma la dara waaye nga gën sa xaw ma ko waaye murit bi koy def di ko jaare ci taalifi sëriñ bi daanaka nuurun ala nuurin ala nuurin ala nuur day boole yu bare surtout boo ci amee ndigal dëgg ñaareel ba itam nañ koy def te yàlla tax mooy ñu bari ci ñun ngay gis koo yor mu nga kurus waaye li ma leer ba leer ma am na ñoo xam ne la ñuy ñaan yépp mooy sëñ bi am kër am oto am nànga loolu sëñ bi mën ngaa boo salaatu ala nabi te yàlla tax da nga am yàlla ba noppi pilis loolu bonus la même bu ñëwut sax yow da nga am lu ko gën ci yow kon loolu ñu bàyyi xel loolu yëf yi du pour affaire matière mbirum yàlla la muy nekk ci xol waaw da nga gis ko am ngërëmul yàlla te yàlla xam na ne amul lu mu reere tey lu mu reere amul kon yëf yi du yëfu kii ñun nag matière la ñuy xool ci lu ne ñu xam ne yooyu itam kenn du ko wut ngir loolu bu ñëwee nag alhamdulilah bu yàlla ñëwee daal yonent beeg sëriñ bi lu ñëwaat baax na lu ñëwut tam baax na ab murit foofu lay nekk ndax li ma ko waxee woon ab murit foo ko fekk muy dem jarul laaj ngërëmul yàlla lay wut loolu mooy ab murit ndax murit lañ ndax duñ murit nag kenn ku ne nee nga murit nga mais ku ne da ngay delluwaat sa bopp ni ma ko waxee léegi xool ba xam ndax est-ce que man murit laa ci bu ma xoolee li nga xam ne nee nañ mooy murit kon lu yaatoo yaatu la loo xam ne wax dëgg yàlla sëriñ bi jàngale na ba tàyyi bayit bii te sëñ affaire ñang la ma sa dégg mu wax hadayta bi aqdi ñoo xam ne liggéey sëriñ bi ab système la ñii ñuy tuddee ay arabisant day mel ni dañoo jël genn wàll ñii ñuy tuddee ay daanukat jël geneen wàll te lépp la ñu war a boole mooy système bi hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madh loolu mooy système bi jàng téere yi jàngale tawxid ci mbindum sëriñ bi la bokk te sëriñ bi buy wax tuwassilu aqlaam yi lay wax aqlaam yi mooy waaw mooy lépp mbindam mi yëpp tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwati nga xam ne nit ki bu gën a àgg ci yàlla dana dugg xalwu yu bare bari yu metti di tar ki nekk ci mbindum sëriñ bi di ko jàng teg ko ci yoon laa wax jàng ba mu waree jàng tawxid ndax suñu borom subhaanahu wa taala dérapage bi am lépp ñàkk xam tawxid la ndax nit ki xamul yàlla subhaanahu wa taala bu gisee jinne sax na yàllaa ngi subhaanahu wa taala xam ngeen jafe-jafe la yàlla ngay xam yàlla ci niñ ko jàngalee ñu yar la teg la ci yoon ba nga xàmmee daanaa wax ne yàlla yonent bi sëñ bi ban problème am bu defee waaye nag ñàkk xam jiital tawxid jiital teg ci fiq mooy na ngay jaamu yàlla parce que da nga ko war a xam ak sellal gi mooy tasawuf su noppee nag xasaayid yi nga xam da koo taalif ngir ñu koy jaamu yàlla ok loo ci def day sakkan masha allahu taala fekk na xam nga li nga war a waaye dérapage bii am wax dëgg yàlla mel na ni nit koo xam ne dafa war a jàngi dafa war a xamagut lu bari daal di sóobu te soo bi wax na ko man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin fa gumrun la nabil loolu sëriñ bi kon wax na li mu war a wax dëgg yàlla bu defee nag nit ñi itam dañ leen war a xamal loolu nit ñi itam xam ne lii mooy ndax bakkan bari na ci loo xam ne bakkan la wax ju neex ñépp ko bëgg ba ci man def leen nangam boo defee nangam waaye nañ xam ne loolu taxut sëriñ bi waxam daawut neexa noonu
parce que lu la jariñ lay wax ndax daa bëgg ñu jaamu ci yàlla doon ay jaam yàlla. kon daal sëñ Mouhamad maa ngi jégalu baax xam naa ne xam naa sax nosuwut ni mu war a nosu xam nga man sama waxtaan day xaw a xorom waaye daal loolu laa bëggoon a gaaral di jégalu mbokk yëpp rek njuumte lu ci am rek xam naa ñu jégal ma ko xam ne yéene la woon rek waaye du xam-xam du dara. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu sëñ Moustapha jërëjëf. waaleykum salaam. dina dayo lépp luñ ci doon xaar rek gis nañ ci lu kawe suñ jort ndax dafa bokk ci thèmes yi nga xam ne daanaka day mel dañ koy ñàkkal fayda duñ ci waxtaan te mu am solo lool ci dunduk doomu aadama. waxtaan bi nag xam naa leer gu mu leer tax na tënk gi dañ koy tënk bu kii rek ndax sëñ bi muy commencé wax na lan moo tax mu tànn thème bi sabab bi tax mu tànn thème bi waxtaane ko nee na dafa gis ci jamono ne dafa mel ni génération bu mujj bi lu mel ni tudd yàlla ak zikar ak ay wirdoog yooyu dafuñ ko itte te suñ maam yi nga xamante ni ñoo ñu fi jiitu woon loolu dafa nekkoon seen itte mooy li nga xamante ni moo nekkoon liñ jiitaloon ci seen lépp mu mel ni ki ñun nag dafa mel ni màdd lañ jiital lu jëm ci matière waaye lu jëm ci yàlla dañ koo teg ci ginnaaw te loolu bokk na ci li nga xam ne bokk na ci suñu gàllankoor yi gën a mag mu bëgg ñu delloosiwaat njàngale mag ñooñu mu xamal ñu nag li ñu yóbbee loolu nag bokk na ci rek topp àdduna ak saytaane loolu bokk na ci li ñu yóbbee gàllankoor boobu te yàlla sunu borom waxoon na ci alxuraan ne wa man ya'su an zikri rahmani nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu qarin képp koo xamante ni da ngaa bëgg a dund sans yàlla nga xam ne doo xalaat yàlla doo ko tudd yaa ak saytaane yéen ay ànd te ànd ak saytaane musiba la bu mu jógee ci loolu nag leeral nañu nag lan mooy ab taalibe ndax it ci lañ nekk mu ne ab taalibe kat bu ko bëggee gàttal rek mooy ku bëgg ngërëmal yàlla isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada ci gàttal loolu mooy ab taalibe mooy koo xam ne rek dafa namm ngërëmal yàlla mu ne nag yoon woowu nag pour nga mën caa àgg ngërëmal yàlla il faut nga am ab sëriñ boo xamante ne ni moo la fay yóbbu ndax nit ki bu xamatu yoon boo bëggee dem ci dëkk te xamu ko day réer kon il faut mu wut koo xamante ne ni moo koy gindi mu dem ca yoon woowa mu jëm ca dëkk booba léegi nag loolu ab sëriñ la ko man mu ne sëriñ bi ko war a def nag dafa am ay melokaan mu ne mooy melokaan yu sëñ bi leeral ci tasawudu si xaar ne walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu xaayida nee na kooku mooy sëriñ bi bu fekkee ridal rahman boobu nga bëgg booy wut sëriñ wutal sëriñ bu mel nii mooy sëriñ boo xamante ni yàlla rek lay wut yàlla rek ngërëmul yàlla rek lay sàkku bi mu jógee ci loolu it leeral nañu lan importance bi nga xamante ne nii moom la zikkar am mu ne doy na ci rek li yàlla wax ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub mu ne maanaam rëng-rëng ji am ci àdduna nga xamante ni ku nekk dafa mel da ngaa tàqali ko sa sago kenn nekkatut jàmm li ko waral rek mooy ñàkk tudd yàlla te loolu yàlla joxoon nañu solution bi mooy bu ñu tudd yàlla rek loolu lépp dafay jógee mooy nit ki mën naa amum koom mën naa am lu ne ci àdduna waaye du tee day nekk ci ay xat-xat ndax boo ko seetee ci réew yi nga xamante ne réew yi tubaab yi la lépp lu di am ci àdduna ñooñu ko ëppale waaye teewul tey ñooñu gën a nekk ci ay xat-xat leen ko yóbbee nag mooy ñàkk tudd yàlla ak ñàkk wéetal yàlla kon loolu lu am solo ñu koy bàyyi xel leeral nañu it ne boo bëggee àgg ci yàlla da ngay zikar kon zikar nag boo koy def it du caagee n'importe da nga koy defee nu la neex dafa am aw yoon dafa am ay teggin yooyu nag mooy il faut da ngay ànd ak laab yooyu mi koy def da ngay nekk ku laab te xam ne yaa ngi tudd ku màgg ku tedd kon nag il faut nga jox ko cëram mooy nga màggal ko ci laab fi ngay nekk it dafa war a nekk fu laab yow mi koy def it da ngaa war a jublu xibla boo koy def it da ngaa war a toogin wu rafet lu mel ni ki farankalaayu ba pare da ngaa war a am xet gu neex ba pare it da ngaa war a nekk ku sell mooy li ngay def yàlla rek tax kon yooyu mooy aada bi nga xam ne tudd na ko ci ki nga xamante ne ni day zikar mu ne nag zikar it dafa am ay xeet yu bari tudd yàlla allahu akbar laa ilaha illallah muhammad rasulullah subhanallah tudd na ci yu baree bari tudd na ci bu ci nekk it lay meññat bi boo ca nekkee lan lay jural tudd na ko leeral ko ne bokk na ci importance bi nga xamante ne nii zikar am na ko mooy day tax nga àgg ci yàlla mooy day tax nga yor darajay aarif billah te mooy àgg ci yàlla nee na zikar képp koo xam ne da nga caa nekk da nga dem ba nekk aarif billah ne day tax nga am siqa da ngay dem ba wóolu sa borom mooy lépp looy def rek sa borom rek nga ciy xool mu indi ci saxaaba yi indi ci yonent yi indi Sëriñ Tuuba lu mel ni ki bi muy julli ci géej gi loolu la ko yóbbee woon rek mooy gëm yàlla ak wóolu gim ko wóolu waaye moom daa jàpp ne yàlla mi nga xam ne moo teg suuf si ba nit ñi mën cee jaar moom itam rek moo defar géej gi kon nam def bañ mën a julli ci suuf si war naa mën a def bañ julli ci géej gi te loolu la ko yóbbee mooy asiqa te siqa boobu day zikar da koy joxe fi mu jeexalee nag tënkee ko mooy
julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam importance bi mu am ak njariñ yi nga xamante ni moo ci nekk mu lim ci ne day tax nit ki maanaam mën naa doyloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee xëy na ba gisut koo xamante ni mën na ko teg ci yoon wala gisut ku mu wóolu mu sukkandiku ci moom. nee na sukkandiku ci salaatu ala nabi bokk na ci importance bi mooy day tax nit ki mën a doyloo salaatu ala nabi ba walif du amab sëriñ te ndax la sëriñ di def ci moom da salaatu ala nabi def ci moom mooy àggale ko ci yàlla. mu nekk it julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam importance bi bokk na ci day tax sunu borom da lay sutura da ngay am sutura adduna ak àllaaxira da ngay am sutura adduna ak àllaaxira bokk na ci it importance salaatu ala nabi mooy da ngay tax nga am njéggalul sunu borom donte jéggalu woo ko def nga bàkkaar xëy na fàtte nga koo jéggalu waaye julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na sunu borom jéggal la bàkkaar yooyu. day tax it sunu borom boo liggéey yomal xiyaam da lay dugal àjjana sori la sawara bokk na ci njariñ yi kon daal ci tënk daa mel ni sëñ bi loolu la doon leeral mu nekk waxtaan woo xam ne waxtaanu am solo la ñuy jaan ñi nga xamante ni ñoo ko doon diglu ñu topp ko te xam ne lu am njariñ la te ñu delluwaat ci njàngale mag ñi te mu bokk ci azikar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf